loolu mooy awalu maa yu'assiru minha la nga xam ne moom lañ njëkk a nal ci sàngara lañ njëkk a nal génne ndox ma loolu la ñuy wax xurtuum nag ci lépp lu man di doon mooy la nga xam ni moo ca jiitu moo tax wa kadhalika anfu moo tax bakkan nga xam ni moom ci kanam mooy la ca gën a yëkkatiku moo ko tax ñu koy wax xurtuum imruul qays doon na melol aw faras te mooy aw fas mu ni qad gada yaxmiluni fi anfihi laaxiqul itlayni mahbuukun mumarru nee na xëy na qad gada xëy na yaxmiluni di ma gàddu ca kawam fi anfihi ci bakkanam am ca nam ndax bakkan moom mooy yëg lépp mu ni laaxiqun doon koo xamante si nii nag ma nga sew lool al itlayni mooy fa nga xam ne mooy ndiggam itl mooy lam ci namm nag mooy ñaari wàlli ndiggam moo tax mu ni itlayni mu ni mahbuukun doon ko sew ba mel ni biiram ba daa raw comme ni ñuy rawee ak buum daan mu marroon waaye nag mu nekk ku am doole ndax ginnaaw ma ngi ko yoon rek borom doole la de waaw moo tax mu ne allaaxiq lim ci namm mooy ab doomir sew lool al itlaan ahaduhuma itlun wa boog atlun bi sukuni too boobaa tooga dañ koy sukkoon jam'um atol la waaye si beneen lugha dañuy wax ni ay tolun boobu dañuy fatxa toogi jam'u boobu moom ayatil la lépp li muy tekki nag mooy alxaasira te mooy ndigg mahbuuk mooy almamsuudul qawiyul muhakkam mooy loo xamante si nii dañ ko raw ak doole xareña raw ga mu mar li muy tekki mooy ashadidul fatl koo xamante si nii ku am ku tar la minal mirra mi ngi jóge ci mirra ngi firi doole wa hiya al quwwa qala taala du mirra yàlla ma nga doon wax naan du mirratin qawluhu azuz boo demee ca bayit ba mu njëkk a wax lam azuz an shirbi azuz googu nag la ñëw di la ko tekkil azuz li muy tekki mooy atrudu wa amna mooy tere Zuhayr ibnu abi sulma doon na wax ci muallaqam banaan walam yazuz nee na walam yazud an xawdihi wa man lam yazud an xawdihi bi silaaxihi yuhdam wa man lam yazud lamin naasa yuzlam nee na wa man lam yazuz koo xamante si nii terewut bi silaaxihi ak ngànnaayam an xawdihi ci am mbalkaam kenn bañ faa naan nee na yuhdam nee na danañ ko mujjee mab ndax li am mooy wa man lam yazud lamin naasa ku tooñu niin yuzlami ñoom ñoo lay tooñ ci boobu les wolof naan ku bëriwut ñu bëri dal sa kaw waaye nee na moom bay boo nga téye sa ngàndaay fooy bañ ñu yegg la fa nga ni fii moom kenn doo fi yegg waaw lu dul loolu moom nit ñi boo leen tooñut ñoom ñooy dal sa kaw ci loo xamante si du provocation du dara mais ñoom ñoo ko ci wax na dëgg de seulement noonu la mënee way lu mel noonu waaye xikam yooyu noonu la ci aaye moo taxoon yuqaalu dañuy wax zuztul qawma mooy tere naa leen yaani mana'tuhum yàlla sun borom bi doon na wax ca qasas ni wa wajada min dunihim imra'atayni tadudaan waaw moom ba mu fa dikkee ca Madyana moom Muusa fekk na fa ñaari xale yu jigéen yoo xam ne dañ leen di tere yaani yamna'aani wa yatrudaani an aghnaamuha wala aghnaamaha nga xam ne dañuy tere seeni jur jege mbalkama waaw ndax kon ñoom bala ñoo mën a wëgg rek faw ña leen di tere wëgg ba dem ak seen jur ñoom ñu des fa doo ko mën a wëgg waaye baat boobu niñ koy tasrifee niñ koy jàllarbe mooy zaada zaal nag la zaada yaziizu ziyaadan waaw ismu faa'il ba zaayid lay doon comme ni nga wax ana arab di waxee zustu mooy tere naa su fekkee manit mani wa ana azuuzu maa ngi tere boo ñëwee ci madda bi ñuy wax shirbu ñu kasal shin gi masko talli suuf mooy an nasibu ab cër day tekki loolu moo taxoon waaykat ba doon wax ni fa qultu lahum ji'u bi shirbi muwaffaran fa inni la amrullahi la ardu naqisa nee na
wax naa leen ni ji'u nee na indi leen bi charbi ne sama cër te mooy mu nekk loo xam ne mu wafaran luy takku lay doon luy bari lay doon wala amrullah ginnaa ci yàlla ni du suuf soo xamante si su manquem ndox la wa ilaa su manqué la ay meññent ba ngeen may indil cër boo xam ni lu néew lay doon kon ashirb day tekki it ba tey mawdi'ul ma nee na la woon dana tekki ab cër ci ab cër waaw booy jël ci ndox mi ko xamee comme na nga xamante si ni diggante Samut ak gaayam ya na ko yàlla doon nettalee shirb noonu da ko indee ci alquran waaye day tekki ba tey mawdi'ul ma place bi ñi naane da koy tekki moo taxoon waykat ba ni falamma waradna manhalan min sawqihi nee na xasastu bi charbin dunahum gayral kaddi ba nga xamante si ñëw nañ ca manhal ba fa ñuy naane waaw nee na xasastu jagle na bi charbin dunahum jagoona kat fa nga xamante si ni place ba ñuy naane walis leen ñoom gayral kaddi ci ludul nag benn coona day tekki tamit ba tey inqalabu la bëgg a tekkil fii ba tey inqalabu ga dikkoon ca ñaari bayt yi jiitu mu ni insarafu min jihatin ila jiha mooy walbatiku noon jóge ci wàll gi jëm ca wàll ga des yàlla doon na wax ne wa iza inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin sun walbatikoo jëm ca seen njaboot ga njabootu àjjana nag mën naa am du njabootu àjjana waaye yàlla na def njaboot gu doon genn defal ko mboolem jullit suñ fa waaye inqalabu nee na kon dañ fay jul fakihin dana waxit wa yanqalibu ila ahlihi masruro kun jox ab téeram ci nday jooram kooka day walbatiku jëm ca njabootam doon ku bég waaw kama tansarifu aljariyatu ala firashiha ida inqalabat min jihatin ila jiha comme ni nga xam ni xale bu jigéen noonu lay walbatikoo ci ab lalam bu jógee fi jëm ca fa des ne ca nooflaay googee shaacir ba doon na wax ni danqalabat fawqa alxashiyati marratan tarannama waswaasul xuliyi tarannuma nee na su walbatikoo marratan aw yoon fawqa alxashiyati jëm ca ay dagam nee na tarannama nee na day yëngatu yaa def ay kàddoom waswaasul xuliyi ay kàdduy takkaay tarannuman ak yëngatu qawluhu tarannama sawata yaani mu yëngatu ba génne kàddu wal waswaas sawtul xulli wala sawtul xulli mooy kàddu gi nga xamante si ni foofu lim ci nam mooy kàddu gi nga xam ni moom la takkaay yi génne bu yëngatoo wa asluhu alxaraka gis nga waaye cosaan li mooy yëngatu bi moo taxoon nga yàlla di wax ne alwaswas alxannaas mooy kii jax-jaxal alxannaas mooy ki nga xamante si ni moom boo tuddee yàlla mu dem waaye boo ko tuddut mu des fa di la jax-jaxal rek mooy saytaane alladi ka nga xam ni waswisu day jax-jaxal fi suduri nnaasi ci dënni nit ñi ay yu xarriku ay day yëngal acha doon na wax ni tasma'u lil xalli waswasan ida nsarafat kama stacaana bi riixin ishriqun zajilu ena tasma'u da ngay dégg lil xalli ñeel takkaay waswasan ak yëngatu ida nsarafat su walbatikoo mu ni kama stacaana comme ni muy dimbalee istacaana yaani istanjada comme ni muy dimbalee bi riixin ci ngelaw lu muy dimbali ishriqun nga xam ni ngelaw ni mu koy dimbalee lu koy dimbali ishriqun mooy garab goo xamante ni garab la goo xam ne gu gàtt la waaw booba day dimbali ngelaw ci lan zajilun ci ak kàddoom day dimbali ngelaw ci ak kàddoom mooy bu ko ngelaw yëngatee
mu wane ni moom ngelaw jaar na fi waaw kooku Acha moo ko doon wax. boo jëlee nag baytam boobu istaana mooy istanjada mooy dimbali yaani al i'aana an najda mooy ak ndimbal ba tey al i'aana ak najda benn la waaw arab day wax istaantu bi fulaan mooy dimbandikoo naa istanjan mooy istanjattu bihi wa taqawwaytu bihi mooy dimbandikoo naa diw. ishriq shajaratun miqdaaru ziraa mooy garab goo xamante si ni gu gàtt lay doon ba li muy tollool mooy ab xasab rek ab loxo. laha habbun yaabisun ida marrat bihi riixu sawwata fa shabbaha sawtul xulyi wala xalyi wala xuliyi biha. nee na day am pepp ab doom boo xamee buy wow la ba nga xamante si ni bu ko ngelaw rombee rek mu nga dégg kàddoom ngir ngelaw li fel gëm ko fel looloo tax mu nuróole kook li nga xamante si ni mooy kàdduk li nga xam ni mooy kàdduk li nga xam ni mooy lii ñuy wax ay takkaay. zajilun musawwitun mooy loo xamante si ni dafa génne kàddu waaw zajil lay li muy tekki ba tey mooy as-sawtul aali mooy kàddu gu kawe loolu lay tekki dëgg-dëgg nag. wa shurbu bi damm ne shurbu daal di koy damm maska masku loon ko shin gi li muy tekki ash-shurbu bi ayni mooy naan ci boppam waaw. aykat ba doon na wax naan ida shariba al-baqara ra'aytu shurban nakiran laysa yushbihu dawabu. nee na bu ñu naanee da ngay gis naan goo xam ni nakiir la waaw nakiir gu ñuy bañ la laysa bo goo xam ni yushbihu du ko nuru sax ad dawabu bàyyi may sax duñ mel noonu ci naan waaw